asalaamaaleykum waa Sénégal Afrique monde entier li ko wër dañu waxati nag Sénégal dina riir ba mel ni yuq bi ci songub xeer lay tey nga cukk li jëleen aram teggi jaw ak fama teggi jaw ban émission la émission bu ñuy wax ambiance ngéwél gi rek lay doon maa ngi fii Pikine nag Samba Diarra kenn dootu ko wax démb fii comme lu ñuy lekk mel na ni dóom barke yonent bi yàlla ndax lan la dafa woo Sénégal tuuti rek la woo waa Afrique ñëw Europe ñëwaguñ Asie ñëwaguñ dara ñëwagul benn planète moo teew kon tey bu ñu taxee fii war a jël Samba Diarra dinañ ci kontaan dina ci neex ndax dina ñëw ñun ci li nga xamante ne moom la bëgg a def guddi muy soirée sénégalaise bi donc loolu préparé na ko ba pare amatul leneen luñ ci wax lu dañ ciy compal tuuti rek ndax affaire yi dafa xaw a gàtt li nga xamante ne def na ko démb tamit dina ci ñëw ak li nga xamante ne mooy fecc bi tëj dëkk bi nag muy feccal Samba Diarra Mbaye bi ndax man looloo may bëgg a rey sama xarit nga nuyu mbala nga nuyoo gars yi wax ak ñoom tuuti. alors noonu rek lay demee saa su nekk ba tey ñu am mbégte bu baax a baax ci Seneweb TV am mbégte bu baax a baax yaatal li nga xamante ni nii moo di événement bi ñaar la woon ñu ni ñaari bis yi ban ak ban la ñu ni woon la 5 la ak le 6 la 5 bi nag commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñuy jëm ci le 6 waaye le 6 nag soirée sénégalaise la ba tey xale bi lañ ciy àndal kan Samba Diarra Mbaye kenn dootu ko présenté askanu Sénégal rawatina Pikine gi nga xamante ni moom la juddoo fi la yaroo te deretu Pikine mooy daw ci yaram est-ce que xam nga ni tey soirée sénégalaise bi dina mel ni mbàccum gerte. non dina mel ni mbàccum gerte loolu waxatuñ ko xanaa leen la ñuy wax Samba ñu bala nga nuyoo ndax affaire bi affaire internet la Seneweb TV moo fi ñëw donc mu nekk di waajal nag téléem ak rajo mag yëpp di ko waaj mais nag di nekk di jàppale artistes yi ndaw yi nga xamante ne bëgg nañ seen bopp gëm seen bopp moo tax ñu ñëw laaj la ci. waa asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di siyaar Sénégal gépp ak ñi dëkkul ci réew mi ak ñi bokk ci réew mi ndax nag yaakaar naa ni Samba Diarra moom am simple Baye Fall la rek am simple Baye Fall la rek nekk taalibe si ñaafee du ma dara nag ndax lépp lu ma doon rek nit ñee ma ko def nit ñee ma bëgg safoo ma faale ma ba lépp loo xam ne bu ma ko defee dina neex ñëpp barki Serigne Bamba yàlla def ko mais maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. waa As dama laa gis affaire bi gàtt te ku na xam ne si diggante ak Samba yéen ñaar yàgg ngeen def. ok waaw il faut ñu wax ci As tuuti ndax As yéen ñaar da ngeen a yàgg Samba ne nekkoon na ci yow donc dama gis ni mu jàppee xaritam yi lan la quoi ak maanaam loo xam ne da nga def ci moom la wala da koo gis wala da koo doon ni muy dundee ay xaritam ba du ma ko gis mu am problème wala si yow la nekk wala lan la quoi wala fi mu jaar la wala lan. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax di gërëm Serigne Touba Mbacke nag mi nga xam ne mooy lépp waaye Samba bu ñuy wax si moom duñ fi jóge tey parce que ku fonk ay xaritam la ku fonk ñi muy àndal la ku xam ñun ñooy kan la barke Serigne Touba amula kenn xaar ma yàlla lii nag dafa doon la nga xam ne moom moo ko moom yàlla def mu war koo jël te mënu koo ñàkk bañ a jël te jël na ko nag ba tey jii waaye dañuy ñaan yàlla bàyyi ko ak moom daal mu yàgg lool. kon baax na Samba kii mooy kan. mooy Léwal. que Lamane Ndiaye sama xarit ku taxaw ne. waaw. ogo xaame naa ko doom nday Pape Seck. waaw Cheikh Ndiaye démb def na lu ne. moom mooy capitaine. kii kat la caat ana sama caat. Serigne Ndiaye sama tëggkat. dëgg na ki ngeen di gis nag kii mooy cokkale laa ko tuddee. cokkale fu ne lay awale galañu damay tiit sax Samba faaw nga ñëw ci feccal Samba Diarra Mbaye bi loolu daf may rey loolu daf ñuy rey loolu comme lu ñuy lekk. bàyyi leen lu ma génne ngeen ko fuuf te di ma xool. bàyyi leen fokkale baaxul fokkale. ey bàyyi leen lu ma génne ngeen ko fuuf te di ma xool. bàyyi leen fokkale baaxul fokkale. maa fi ñëwoon daaw fi kii déwén damay baaxantal maax gi ma gis ci réew mi ma tax ma riir di wax waaye du ma jum sax olof Njaay nee na fépp fa ndox danta Léwal saa yoo fa demee tepp yaa nga tege sama maam booy daan na wax naan la woon ñoo woon fa woon ñoo ko fekkee woon ni dund ca ba yàllay defar jàmm bi tàgguwul la ey bu def ci moom nga niil yëgalu la Mika yàllaay xool ko neex def ca moom la ko neex boo àndeek ndimbalu yàlla defar ba mu neex Mika yàlla rek a mën bu doon ku jullul waxtu wi juróom mu fat la ci bis bi kenn du ko fat yàlla rek a mën defar jur jox nu géej gi jëni du jeex Mika ala bépp naat boo toggee àndaat di xëbëri go jàng alxuraan boo ne baa mu baal boo ne siin ey moo sa bar bi am fii ku koy dëgg walal ey bu ko Samba tëggul xawma ku koy tëgg ku soxol neex feccal ma Samba Diarra Mbaye
yow xale bi xew ci jamono sëñ Saliou lu lay faaj diina ma neex man da may ka fëgin wu yaay yow doxal nga caxit ba tasal oh waaw feccal Samba Diarra Mbaye gi noonu mais Samba lii lan la quoi lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan wala yaa ko inspiré. Mika lii nag du dara barki Serigne Bamba ndax nag yaakaar naa ne ñun yàlla moo ñu def ci xolu nit ñi ba lépp lu ñu def mu neex nit ñi du ci kenn barki Serigne Bamba yàlla moo ko. mayaat ma ko benn bi rek Samba Diarra Mbaye bi dag ko foofu. waay mooy xale bi xew ci jamono ay waay Samba ñëwal kaay gis ay waay ñëwal ah dëgg neexu nag Père Gothé ngi nii dëgg nag moo doon dëggal toon Seck ci jamono numéro 10 ba léegi ku ne xam na ko muy rakk ci Moussa Pati ndeysaan Père kaay wax ci tuuti balaa ñoo tëj ndax affaire yi faaw nga ñam ci Père dëgg neexu Senewood TV Senewood loo wuti am ko TV loo xool gis ko Senewood Senewood TV bisimilah ñëwal nii ñëwal nii c'est bon. waaw bisimilah rahmaani rahim Mikaël boo ma laajee il faut ma tontu la ndax lu yëngu lu ne la ko yëngal ëpp na ko doole ndax nag dañoo nekk si waar rek nekk si aar te li may wax rek loo donn mu dëgër waaye loo for ma wadd Samba lii mu def léegi da koo donn ànd ak koog nag ñi nga xam ni mooy ñoom As Baba ñoom Lewal ñoom Cheikh Ndiaye Oga ngi nii Laman Ndiaye Serigne Ndiaye ngi nii te am na ñu des ñoom Cheikh Mbayit ñoo ngi fi ñoom Ibra Lo Pam Matar ñoom Papa Laay macha allah tuwaat fa kàlla kon lii ñuy def nii doonul lu ñu far lu ñu donn la te loo donn mu dëgër waaye loo for mu wadd lu dagg lu nag moroma lay fekki te saxaar bu jubee gar day korne nii rek la. waaw Père ñu bëggoon xam maanaam sa digganteeg coon maanaam ñaata at ngeen def wala da ngeen doon joué wala da nga doon joué di dem wala ñaata dem ngeen voyage wala lan pour nga ñamuñ si tuuti rek lu mu gàtt pour ñu xam parce que yow dañ la war a xam. dëgg waaw xam nga xam yàlla na doon sa njiglaay yàlla samp la ba ñëpp xam la moo dàq lépp te yàlla mooy samp doomu aadama ndax ku defe ne yow la yaa ngi si erreur. yàlla nag wala xadd karam naa la wax lu ma bind doomu aadama ma si gënal waaye lépp li mu yor lu ne mi ngi si biir jaam ñi li yàlla yor jaam yee ko moom te yàlla lu mu def noonu la jaam bu ko xam noppalu bët du xëccoo asamaan yëf yi yaatu na ba ku ne mën nga say xaj yàlla nag bindul yemale ku defee ni yàlla day yemale yaa ngi si erreur da ngay bokk ak nit ki ndey ak baay sax te doo leen bokk wërsëg kon yàlla bindul yemale ba suñu biir sabar yi muy bépp métier bu si nekk bu ne rek koo gis rek yàlla am na ku muy jiital. kon lan ngay conseillé ki nga xamante ne moo fi nekk jamono ji muy sa doom sa rak ngay nijaayam di Samba loo koy wax quoi balaa ñëw tëj. waaw moom xanaa damay dolli rek ndax ku xam yoon wee neexu gunge te macha allah moom xam na yoon wi la sëñ Fallou waxoon waaja rek da koy yóbbaale diggante Njaaréem ak Touba. oto bi di daw ba si yàgg yëf yi neex lool mënu ko am Mbàkke xanaa nii la ñuy àndee ba àjjana mënu ko waaye nag na la fekk si yoon wi waaye Samba ngi si yoon wi kon yàlla na. la nga waxul Touba doo ma ci ñamal tuuti rek la nga waxul Touba ak Ouzin. war na suñu borom sama baat dafa. ñamal ma ci rek doo ma ci ñamal boobu noonu rek. sama yow da nga maa yee si ay nelaw te mënu maa ñàkk ba ñu jóg wax si yow ndax Mikaël yow da ngaa baax nit ku baax nga nit ku simple nga vraiment ni nga mel daal moom nga toll toit fakkal la macha allah kon mais fi nga nekk nii. yàlla na la si yàlla saxal fulal ko ñoom Samba ñoom it maa ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm ba ñu dégg leen fu sori parce que li ñuy def mën nañ ko te faruñu ko nag barke Nabil Moustapha faruñu ko. d'accord jërëjëf léegi mën nañoo tëjee ak Samba rek pour quelques bagages rek si suñu afiya wala dara rek lu saf waaw fu gars yi mën koo gis laal. waa Mika bala ma tëj nag damay gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant sama papa ji nga xam ni gannaaw yàlla. li ne ci ñun moo ko def ci ñun barki Serigne Bamba di nga xam ne moom mi nga xam ne lépp moom la di gërëm As Baba Mbaye moom du ma ko sax gërëmati dama koy ñaanal rek ndax moom xam na man xam naa mais maa ngi gërëm ñëpp di sant sama gaay yi may àndal ndax aw ma ñu dul ñoom ndax nit ku la jox dooleem amoo fayam
ñu koo xam ne boo jugee mu jug fu mu deewee nga dee fa amoo fayam maa ngi leen di sant ñoom ñëpp barki Serigne Bamba di sant ñëpp daal waaw ndax nag sëñ Fallou nee na boo limee doo juum waaye da nga dul matal waaw boo limee doo juum waaye da nga dul matal mais nag maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di wax nag feccal Samba Diarra Mbaye ji àdduna bépp nga koy tëgg barki Serigne Bamba mais nag yi ne ci biir a daax te barki Serigne Bamba bu ñu ñëwee dinañ xam ne gars yi dinañ xam ne ñëw nañ waaw. defal ñu loo xamante ne rek dañ ci mën a miita foore fii rek teg ci loxo xol sedd waaw. Samba dafa génne fecc bu bees gët ki jekki doxal waaw waaw. ey Samba dafa génne feneen bu bees ey Samba dafa génne fecc bu bees Malick Samba dafa génne fecc bu bees yow doxal ñu dem rat kiso waaw waaw yow dina ma neex ci booy waaw waaw ay waay loolu dina ma neex booy wuyaay oh man Samba xale la booy waruma jooy ma seese wa seet gën wa seet ho ho loolu mënuñu koo ñàkk bañ a def Mika am na yeneen yi des yoo xam ne ñi ngi ñëw. sa ambiance da may jox micro bi yow nga def dara ma koy gis na biir comme lu ñuy lekk na biir defal dara Samba defal dara ay waay. ay waay waay. lii neex na waay. neex na lii na damay fàttali paa bi nga xamante ne daa waroon tëggi programme am benn paa la war a tëggi programme am amul darman dégloo benn paa bu war a tëggi programme am amul darman ci la xëy bëgg a tëggi gisul kenn ba 5 heures du matin mu teg sabar yëpp gisul kenn donc bu mu tegee sabar yi gisul kenn ba 5 heures du matin amul darman mais day yeew di sabi rek benn sàcc tëb ni mu tëbee rek loxo bi laal sabar bi pax mën a wëyaay darman loolu rëy na kon Samba ñu ngi leen di gërëm di leen sant merci li ngeen amoon si jóobu ma indi sabar yëpp woo gaa yëpp toog ak waykatam Papa Laay ñëpp ñëw donc ñuy def li nga xamante ne moom la ñu war a def ak moom ndax lii place la dañ fi jaar ni pour doxantu njoganal mais Samba dina jël sabar yeeg yëpp ànd ak Papa Laay waykatam groupe bi yëpp ñëw studio ba fi nga xamante ne fa la ñuy enregistré def ak moom lu rëy li ngeen amoon nag Senwood TV li nga xamante ne mooy ambiance ngéwél gi li leen indi woon tey merci à vous di wax Comet studio Comet gars yi ngeen ñëw ñu produit leen ndax SAE moo fi nekk de Comet production Senwood TV merci à vous merci beaucoup baay di gërëm Samba Diarra bu baax di gërëm sama papa ak sama yaay ak dëkkandoo ak ñëpp jërëjëf